ñu xooli ñaatam wax naa la ni moom moo tax société bi ku nekk xam ni am nga ci wàll. rubrique décomplexé jàpp sa fulla. dëgg la Thioro mu mel ni rek rubrique bi damay gis ni ñëpp a ciy jàpp parce que ñi toog ci plateau bi ñi nga xamante ne ñu ngi ci kër gi ñoom ñëpp ku ci nekk boo gisee koo xamante ne war naa ko mën a seeti rek danga may boole ak moom donc ñun ñëpp ñoo ko bokk maa ngi leen ci félicité encore une fois yéen ñëpp kon li ñu def mooy dem seeti Yacine Kébé nag dafa jiite mbooloo moo xamante ne ñoom ñëpp dañuy dund ak laago ñu ngi nekk Médina donc yore association boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Handi Eco handicap boo xamante ne day participer ci économie dëkkam kon ñu seetaan leen dellu si waat. naay demi la am polio mais terewuma wàññi du dara ci man parce que jàngal nañ peut-être tardivement je suis allée à l'école à l'âge de 9 ans man a sama ñaari frères yu topp ci man mais loolu empêché wul sama engagement may ñafe dem naa ba sama bagage lépp am nañ ko mais je suis analyste programmeur de formation pour signaler mais quand même yàlla moo ma xiir ci association bi mu dugg ci benn projet boo xam ne da doon xeex yalwaan ci Dakar mu dugg ci projet boobu yor jigéen ñi li nga xam ne dañuy ànd ak laago fexe ba ñu am formation bu qualifiante mën a dund ci li ñuy liggéey li ñuy jàng jéem ci am activité boo xam ne seen loxo du ñu dem ci mbedd bi di tàllal seen loxo ci noonu laa duggee ci projet bi mu jeexee aussi sama association buy association nationale des handicapés moteurs ñu ne am nañu lu ñu xam am nañu lu ñu mën léegi lan la nañu mettre benn en place benn unité de production moo tudd nii Handi Eco bañ ko mettre en place am na ñu ci doon jàppale benn bailleur bi mu matee at ñu dem bàyyi ñu mais bi ñu demee ñun dañu ne déet am na lu ñu xam lu ñu mën formation bu qualifiante mais nañu demal suñu bopp depuis 2004 2005 du moins ki doon jënd matériel ki doon jox xale yi paas di ma fay nekkatu fi dem nañu ñu jël suñu bopp en charge depuis boobu macha allah ñu ngi sant yàlla bu baax li ci ëpp ci projet ci GIE bi ay jigéen lañu nekk jigéen metti na àndax laago day gën a metti xeebaate yëpp da ciy am mais xam nañ suñu bopp am nañu une formation qualifiante moo tax tey jii ñu nekk ci di góorgóorlu depuis janvier amatuñu fu ñu liggéeyee on s'est dit que amatuñu fu ñu liggéeyee mais sama kër mi ngi fi parce que comme maay coordonnatrice yi sama kër mi ngi fi dama fii dund ak samay yaay ak samay frères et sœurs mais quand même ñu nangul ma ko ñu nekk fii ci kër gi di liggéey bu ñu amee production fi la ñu ñëw produire gis nga ko sànq am nañ def ñu ngi doon cuub léegi bu ñu bëggee cuub fi la ñu cuub bu ñu bëggee ñaw tamit suñu machine yi sax dañ ko jël dénkaane ko ci benn atelier bu nekk fii dañ koy dem jëli ñaw ci delloowaat ci xam nga loolu metti na mais quand même xam nañ li ñu yor lan la bañ a toog parce que ñii ñëpp nekk si ñii Géejawaay la ñuy jóge ñii Parcelles la ñuy jóge ñii Médina ñii Gueule Tapée ñii Wakaam xale ñi nga xam ne dañuy dund ak handicap toog seen kër ñooñu laay waxal li may wax mooy ñi nga xam ne jotuñu jàng école te bu lee des na ñu nekk ci kër yi ñu génne leen parce que formation yaa ngi fi en bagage ñun ñii sax am nañu ay formation yoo xam ne mën nañu leen former encore soxlawu ñu yeneen ñi nit valide sax di leen former ñun am nañu compétence beeg expertise bi ñu fay leen ci loo xam ne duñu fay dara on est prêt à le faire pour que vraiment ñu am métier di profiter occasion bi aussi di lancer un appel ñi ngi nii toog ci kër gi di liggéey metti na mais lu ñu bëggoon am foo xam ne local boo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp foo xam ne dinañ fa mën a def am suñu salle d'exposition am suñu salle de couture am foo xam ne dañ fay cuubee ak tamit di former yeneen xale yoo xam ne ñoom ñu dul handicapé parce que tamit aspect inclusif la ñu wax l'inclusion la ñu wax ñun kese duñu dem ñun ak ñi am laa wax ñu amul laa ñooy ànd dem parce que on est des Sénégalais à part entière et puis on peut participer au développement du ñu rek yaafus gëm nañ ni itamit laago ne veut pas dire toog rek tàllal sa loxo. dëgg la Thioro ñu ci gën a bëri dañu yore ay béquilles ñu ci gën a bëri ci chaise roulante la ñuy toog di dem waaye tamit dañu nekk ci nekkin boo xamante ne actuellement dafa métti def nañ seen formation ñu ngi defal également nit ñi formation mu nekk ay nit yoo xamante ne ay jigéen lañu am na tuuti góor dañuy ñaw dañuy defar dañuy cuub dañuy defar ay col di def ay nappe de table di defar ay drap yi nga xamante ne jigéen ñi dañ koy soxla di defar ay t-shirt ak ay robe yoo xamante ne cuub la yu ensemble góor ensemble jigéen waaye tamit di defar ay foulard lépp loo xamante ne rek day taaral kër ak di taaral jigéen ak góor ñoom dañ koy def foofu waaye nag dañu am benn problème seen problème mooy tey jii fi nga xamante ne fa la ñu nekk di liggéey dañu amoon benn centre de
de formation bi biñ ko amee centre de formation boobu nekkatuñu foofu actuellement kii nga xamante ne mooy Yacine Kébé di présidente GIE bi këram noonu gis nga ko noonu ci Médina foofu la ñuy cuubee te xam nga loolu wóorul c'est-à-dire produit bi nga xamante ne da nga koy utiliser kër yi déjà dafa xat produit bi nga xamante ne dañ koy utiliser dafa fort dañ ay gants la ñuy sol pour dire que ni baaxul ci yaram lépp nag ci biir kër gi lañ koy defee parce que amuñu feneen fuñ ko defee li nga xamante ni mooy exposition saalam ci boppam saalu këram la jël moom la leen jox espace boobu yëpp jël ay fauteuil ci la nit ñi di teg yére yi pour jaay boobu day metti parce que du nit ñi ñooy ñëw foofu di ko jënd donc tey seen problème majeur mooy écoulement marchandise tey ñu ngi defar ñu ngi former ay nit mais ñoom fu ñu nekk foo xamante ne ni mooy seen problème dañ fay nekk bu ngir defar dañ fay nekk pour ñaw waaye tamit foo xamante ni nee nañ boutique nu mu toll baax na nga xamante ne bu ñu defee seen li nga xamante ne mooy seen production ba pare dinañ ko mën a exposer pour jaay loolu tamit di benn appel boo xamante ne dañ koy lancer à l'endroit des personnes yu baax yi nga xamante ne ñun ñuy seetaan ñoo xamante ne am nañ ay espaces yoo xam ne dañ ko tëj am na ñoo xamante ne ay espaces yoo xamante ne tey jii utiliser wuñu ko waaye tamit am na ñu toog Sénégal soxla ko ay jigéen ay jàmbaar yoo xamante ne dañuy participer ci développement seen dëkk xaaruñu kenn ñooy fayal seen bopp ñooy jëndal seen bopp li ñuy utiliser produit ñoo koy jënd tissu ñoo koy jënd lenn dong la ñu bëgg mooy foo xamante ne dañ fay exposer pour di jaay waaye tamit di jàngal nit ñi te nit ñi duñu fay dara parce que am na ñoo xamante ne dara jotu leen te dañ fay ñëw di def formation bi. macha allah c'est important mu mel ni Oustaz Pape Hann yu mel nii la ñuy xaar ci réew mi mais day baax itamit kilifa yi jàppale leen. jàppale leen Adja Thioro yàlla moom bi muy wax barki démb ñu wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci mbaax. xam nga li dimbalante la mais tey gis nga am na ñoo xam ne yàlla dénku leen ñu am tànk yu ñu mën a joxe yu ñu mën a doxee am na ñoo xam ne yàlla dénku leen ñu am ay loxo yu ñu mën a liggéeyee mais yàlla jox na leen xel dëgg la gis nga xel boobu mën nañoo toog ci seen siège régler àdduna bi kon ñooñu dafa jarti jege ñooñu dafa jarti waxtaanal yàlla dafa xool yonent bi ne ko lu jóge ci man ñëw ci yow doxalal mais loo xalaatal sa bopp wowal gaa ñi nga waxtaan ci ak ñoom. dëgg la waaw am na koo xam ni jël nga ko teg ko mu lay xalaatal mais am na ku toog ci chaise roulante boo xam ni boo ko woowoon pour mu lay xalaatal adduna bi jëm kanam. dëgg la yàlla waxoon Rasulaay ni ko wasaawirum fil amri waaw del diisoo gaa yi ci mbir yi bu ko defee nag fa iza azamta fa tawakkal ala llahi inna allaha yuhibbul mutawakkilina yàlla bëgg na kuy wakiirlu xam nga lii ñi nga xam ni am na natt bu leen borom bi subhanahu wa taala teg am na ko xam ne dafa juddoog ñaari tànk juddoog ñaari loxo di dox di dem ak ñëw di dawal oto sax mais laa ko dab ko ci yoon bi kon àddina li ñu naan bu jant soowagul juubu weesul kon nit natt bu ko yàlla teg rek nga mën koo dimbali ko rawatina sunu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi xam nga réew moom kenn moomu ko boo nekkee président doo borom réew mi boo nekkee ministre moomoo réew mi directeur moomoo société bi boo fekkee ubbiloo ko sa bopp bu réew mi la keneen ak keneen li nga yor moomuloo ko dénkaane borom bi subhanahu wa taala la am ci loo xam ne réew mi la ko dénk kon ñi dëkki réew mi jar nañoo wëlbati ko ci ñoom jar nañoo bàyyi xel bañ koo jàppee mbiri ndeyjoor kese rek waaye ji nekk ci beneen côté it war ngaa gëstu ñëpp jàppale leen dimbali leen di gërëm ñaatam bu baax a baax ci yii nga xam ne am na solo bari na ñoo xam ne ay laagolanu émission bi mu tàmbalee léegi bari na ci ñoo xam ne nag jugaat nañu taxaw nag am beneen taxawaay bari na ci ñoo xam ne dañ doon di yalwaan yi sax bàyyi nañu ko ndax am nañu xel am nañu xelu liggéey am nañu xelu defar dara pour jaay ko te it am na ñoo xam ne ay laago lañu mais munoo wax a wax ba nu yalwaan du nu yalwaan mukk waaw kon doo ko ci ndoxteel baax a baax am na solo ñaata dëgg la Thioro di wax rek ni li Pape Hann oustaz El Hadj Pape Hann wax léegi ci lay daanele rek am na ñoo xamante ne tey ji bi ñu lancé appel bi fii dañoo dem ba actuellement mënatuñu sax produire ndax bëri nit ñoo xamante ne dañuy ñëw di jënd ci ñoom damay joxe exemple ñi nga xamante ne seen i bët dañoo muuru ñu nekk Caaroy di CAD di benn association boo xamante ne ñoom ñëpp seen i bët dañoo muuru waaye dañuy defar ay serpillère di defar ay li nga xamante ne mooy ay brosse actuellement commande yi dañoo bëri ba mënatuñoo liggéey macha allah kon ñuy féliciter encourager encore une fois sénégalais yi nga xamante ne depuis bi ñu lancé appel bi ba léegi bàyyiwuñu dara rawatina association bi nga xamante ne moo nekk biir Orange te ñooñu sax nag ñooy waaj a def foire bu mag bi ma la doon wax te ñii ñëpp dinañ leen ci
mën a boole mais daal li ñu bëgg mooy Coro nañu lancé waat appel wax ni tey jii am na boutique yoo xamante ne dañ ko tëj am yoo xam ne dafa cher ñoom ñi jël seen doole utiliser ko pour liggéey mënuñu dem jël loolu parce que buñ ko jaayee tam duñ ci am benn dara loo xamante ne dañ koy utiliser donc li ñuy def daal mooy képp koo xam ne dégg nga appel bi nga woo leen ci 77 380 40 14 di nga jot ki nga xamante ne mooy seen présidente di Yacine Kébé jërëjëf Coro ñu ngi wax ñaatam merci beaucoup yow tamit ngërëm ñeel na la taxawaay bu am solo nga am ci couche boobu nga xamante ni on le dit et on le répète dañu bokk ci société bi te dañ ci am wàll bu am solo ñu